bi teg ko ci loxo rasulullah nekk koo joxe teg ko ci loxo rasulullah waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara nabi ne ko ma àdda sa yaa Abi Bakri lu xew mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Ñaaxar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ña ko doon sàmm yóbbu nabi ree ne ko tiitoon naa dama defoon ne rakk bu njëkk la raw ci mbooloo mu ne ko al iya asadu ya rasulullah rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal mu ne ko ak àddina ak li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko benn rakk bu la raw ko gën a bon kii waxul woon xaritam toogal ma tey na bay séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem mooy séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem juróom kenn ku nekk ñu ngi la topp booy dem di tukki ñu ànd ak yow booy nawetaanu ñu ànd ak yow booy toog ñu ànd ak yow muy juróom yooyu nañ ko bàyyi xel teg ci nag juróom yi yàlla waxoon Daawuda alayhi salaatu wassalaam ne ko su fekkee respecté nga juróom yi téere bi ma la jox yëpp respecté nga ko soo ci manqué benn doxaloo dara muy lan premièrement yàlla daf ko ne feeg déggule na folleeku naa man yàlla folleeku naa def nañ ma coup d'état nga toppatoo ko ba muy dëgg nga xam ne keneen a toog fekk loolu amul sa ceinture gi nga takkoon ngir topp yàlla na gën a dang bu ko tekki ah ma dem feeg déggule na sama sàq yi fa gën a biddéew desul ci asamaan aw jën desul ci géej gi naat desul ci àll bi feeg déggu ne na loolu am na nga toppatoo ko ba mu am wërsëg bu mu doon si tiis maa ko yor te foo ne ma jox la ko ma min daabatin fi ard ila la lay risqa ah géej jën yi ci géej gi amuñu tool du ñu def commerce te dañuy dund xam nga nañuy dunde ku ëpp doole sa morom reere ko waaw dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere ko ku gën a néew doole fu muy reere question ah waaw kañ géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añee ndem bëccëg la mbaa nga reere bu dee guddi ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añe ko ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añe lii tax yàlla ne ku ne maa yor sa wërsëg ki gën a néew doole ci géej mu ngi añe ci ki ëpp doole ci géej waaw ngi suñu yàlla safaanite affaire bi jën wu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fàdd day dóor tuñum suuf mi rek xëcc nokki gi géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lap ba mu yëg ne biir bi fees na mu ñett matt sàqar mi wonnaasu dal di nokki nag ndox ma jaar ca bakkan ya dem jën bi gën a néew doole nag jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale suy matt du ko mën a mattaali ngir tuutiwaay ba tax mu des fa bu reggee la mu waroon a sokkortiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg buy nokki ñu génn wet dem te balaa ñoo xiif ñu xiif seetal boobu wërsëg ni mu xatate borom di fekki borom fu mu mën a nekk moo tax mu ne ko fekk sama sàq yi fëggul bu wërsëg doon si fit foo ne ma jox la ko ñaataangoog waaw kañ fekk bindu ma la leetar ne la caañ-caay gi nga defoon baal naa la ko te loo defati baal naa la ko fekk nangu woo leetar boobu bul yeddati ku def bàkkaar ñaata fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko bul tëral sa ngànnaay def lay bett ak gaañ la saay-saay la ñaataango waaw kañ fekk jéggi woo siraat ba jàll àjjana ñu installé la tabale yi tëgg jigéen ñi di la upp fekk loolu amul bul wóolu sama pexe falaa yaamuna makra illal qawmul xaasiruun maam aadama ci biir àjjana la ko iblis fekk génne ko kon ku ne ci biti warulaa naa ko waaw yàlla nu yàlla sàmmal boppam boole ñu ci ñoñom bi jaayi rasulillahi bàmmal bu xat boobu de kuñ fa suul wacca la fa te nekku la woon ci lu neex yàlla di nga rëcc ci la doon juddoo billahi wa kitaabi te nag dara moom li tax de moom doy waar dootoo dellu si benn waaye laay waxal barki démb ca ngapparu dama am habitude ku ma nuyu ne mbaa yëgu la dara man noonu laay wax ma ne ko mbaa yëgu la dara mu ne yëg naa dara kañ parce que nangam tudd li nit ñi tudd maanaam ñàkk xaalis kefin
ma ne ko loolu nga yëg nag ñi la ci armeel yëg ku leen noonu kaay di ko yëg te dellu si waat duñ ko gëmee. gis nga ñaari yëfa am jant bii di daw xam nga jant bi tey ñun ñoo ko jëriñoo ñun ñuy dund moo tax kuy dund ëpp valeur ku dee ñun ñoo ëpp valeur néew yi foofu li ñu néew lu mu mën a jaamu yàlla te dee valeuram jeex na ci kaw suuf yow miy dund te des fi di wax benn yoon laay yàq ëpp valeur parce que ñoo moom jant bi tey yaakaar nga ne jant tey bi néew yi ci la ah jën yi ñuy teeral tey ci géej gi néew yi añ nañ ci nag yi ñuy rey tey ci busuri yi gaa yi añ na ci ndoxam glace yi mu tey ñu ko naan waaw nun noonu naan yooyu foog nu nangu nag circonstance bi wala nga dem fa la tëdd boog dootoo naan dara yàlla mu bàyyi la foofa te toogandi fii di juy kat moo gën nu góorgóorlu bu baax bàyyi suñu xel suñu borom bindu nu ngir neena yàlla bindu nu ngir neen doomu aadama fasu space la fasu service la nangu na war doxi service waaye nanguwul war dañal ruu gu génn ak guddug xam nga ñaata nit ñaata 16000 nokki la nit di nokki suba ba ngoon ku ne nag ñëpp ci yem góor jigéen mag ndaw yàllaa ko réglé ba mu yem borom paxi bakken yu yaak yu xati ci yem le ñoo yem lu ñuy génn daf ko réglé ba mu yem joxoon naa la ci sax lu leer noonu naa la ndax pandil du montre nga ne akañ ma ne réveil nag nga ne montre la ma ne montre yi poche nga ne montre la ma ne bracelet nga ne montre la ma ne gën nañoo yaante kaadar waaye buñ départ yi ci midi ku fa jiitu sa morom da nga ayib mbaa ngi ayib le ndéem tubaab yi mën a réglé loolu marché yàlla kenn nit ñëpp a yem lu ñuy xalaat juróom-ñaar fukki junne xalaat ngay xalaat suba ba ngoon 16000 nokki ngay nokki suba ba ngoon moo tax ñu bëgg lu mu gàtt gàtt suba gune dafa 16000 fois ci allah remplacé ko nokki gu génn te fekkul ngay topp yàlla wala muy dugg te fekkul ngay topp yàlla mu ngi mel ni nga yor ay libidoor wala dollar di jaar ci suuf su bari te tànk boo dox am mburon su fekkul ngay topp yàlla ndax fekk ngay mooy yàlla mu ngi mel ni libidoor bu ñu ruyal sottali ko ci nopp loolu la bu jant bi soyee ba ñu war a yootu néeg yi tëdd am na malaaka mu yor toroxte gor gu ñu xamalul dara rek lay rëbb waxul ci ñi ca kaso ba dara am na malaaka mu yor jàngoro waxul ci waa hôpital dara ki xëy liggéeyi ak ki gontu lay seet malaakal moo ngi yor fett gu rey waxul ci armeel ya dara ñoo ñëpp ci ñun la ñuy wut yàlla nag mooy défendre boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet kooku bu laal kooku boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet bu laal kooku boo nee ŋaas njàqare mu ne bul laal kooku ka mu la laaloo ak ka mu la teree yem ci moom am na droit ci kii nii mu amee droit ci kële te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la defal noonu moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi am na ñett yoo xam ne de bu ma ko défendre woon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doom maa ngeeg njàqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw te nag amul ci dara lu fande lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul kon nag man mi la fexeel gu loolu guddi gi fukki waxtu la ak ñaar soo nelawee fukki yeeg benn jugal sant ma ci benn bi yomba na waay guddi 12 heures de temps la yàlla ne maa ngeeg njàqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw te ñi ma ko teg gënu la leen kon yow mi ma may yooyu waay bu fajaree goreel waay boo nelawee aussi jógal ci benn bi santama loolu nga lànk ne foog nga nelaw tarees yi ba mu jeex tàkk gore woo amul a xel dafa nga ne boo reeroon bay tëdd sa loxo bii nii wi nga foog ne dafa ñor nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret di nga nelaw boobu mitit kenn du ko nelawaale soo demoon bay bëgg a tëddit xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papa oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci maa di taali këpp na ñëpp dee na woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar waa kañ nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag gendarme jox la convocation ne la suba tribunal di nga nelaw jooju njàqare kenn du ko nelawaale bii mitar kenn du ko nelawaale bii naqar kenn du ko nelawaale yàlla dàqal la loolu nga nelaw guddi gi fukki heure ak benn mën a jógal sant ma nga lànk berset nga fudd dara méttiwul te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya mooy da nga yeewu rek dara mettiwul waaye bu dara mettee nga dellu ci lal bi nga yeewu fudd yëpp baax mu ne la jukki ma door a dem ñaari rakk laa soxla matul 10 minutes soxna si taxaw yor la ket man marché laa bëgg a dem gos yi ne mburu pour jàngi yàlla ne la maa maye woon jàmm taxa nelaw maa daa xoon njàqari jukki ma
2 minutes rekk la ñaari rakk nga xool sa montre ne damay tardé dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord du xel mu rafet du ngor xam nga lu tax nga nangu loolu patron lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko mën naa balaa weer dee nga dee baa nga jot ci doo ko jëriñoo góor gu baax gi fegu loolu la yii mu la fegul jox la yii mu la jox nga gàntul ko lu tuuti loolu sam xel rafetul te doo gor nañ delloo suñu bopp ci suñu borom nañ delloo suñu bopp ci suñu jaay suñu borom na ku ne jàng fatiha ñu delloo yàlla nguuram gi nangu suñu njaam teg ci benn salaatu ala nabi defal ko rasulullah hadiya mi gën bindeef yépp tiigal ci suñuy soxla tey ak ëllëg ak soxla jullit yi ñi teew ak ñi ñëwul ñépp yal na yàlla boo